اللهم صل وسلم كانت رسول الله تعالى سيدنا محمد الذي تنال به وتنفع به يقول وتقع بالحوائج والبقاء والصلوات والسلام بالكريم وعلى اله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. لا يكاسبكم من سمسك فسبحان الله من دون سعيد والحمد لله يا رب العالمين. حفظنا واجعلنا بسرعتنا فإنه لا تأخذنا جميعا إلى جلال الجلال والإكرام من إلى جلال المسكاتين. اللهم اعتقنا تيسير المعسكر إن تيسير العسكر تيسير فسأل تيسير المعسكر لا والعقل. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح المعروف والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. yes amiin sëriñ bi jërëjëf ñu ngi lay sant di la gërëm waa léegi dañuy dugg ci présentation délégation yi waaye nag dañ koy njëkkee ci moom Serigne Aliou Cissé Niass boo gisee ma koy présenté dafa am lu tax xëy na fii ñi fi nekk xam nañ ko mooy Serigne Aliou Cissé Niass waaye nag buñ koy présenté wuñ ko nit ñi parce que dañ koo xamul waaye am na ñoo xamante ni mën nañoo ñàkk xam lan moo tax mu teew fii nii te bu ñëwee teew fii nii nekk sangu jataay bi am na lu tax du tey la mbir mi tàmbali démb la woon mu nekk koo xam ne dafa jege Birane jàppale ko trop seen diggante mbëggeel koo xamante ni moo ci nekk bu kenn mënta nattable moo tax mu teew fii nii tey te noonu la koy teewee ci lépp bi Birane loolu moo tax fokk ñu présenté leen ko ndax am na ñoo xamante ni xëy na xamuñu loolu ngir ñi doxee ci xam ci loolu kon sëriñ bi ñoo ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax waaye ci jataay bi am nañ fi kilifa bi ñuy wax ay Mirou Ndiaye moom moo nekk délégué régional centre est ci Sénélec maanaam moo yore Kaolack Fatick Kaffrine Tamba moo fi représenté nag monsieur le directeur général Pape Demba Bitèye kon kooku moom itam mi ngi ci jataay bi waaye it fi ñuy wax Ibrahima Kébé mi ngi fi moom mag la ci Birane moom mi ngi ànd ak ab délégation boo xamante ni bu am solo la waaye balaa ñuy dugg foofu it danañ leen présenté koo xamante ni ku mag la ci ñun ndax mag la joo xamante ni ku uuf ay rakkam la ba pare woyofal boppam muy Cheikh Baye Kébé moom moo nekkee na la ci wetu Serigne Aliou Cissé Niass nekk koo xamante ni te dëgg-dëgg taxawaayam ci njaboot gi dafa rafet bu xool fa Cissé Kaymoor nekk ak ci jamono liggéey bi ñu nekk nga xam ne moom moo yore wàllu liggéeyu kër ga mu bàyyi lépp ñu ñëw ngeen war a xam ne kon mbir mi am na mu demee ba tey am na soxna su nekk ci wetu muy soxna Fatou Ndiaye moom it rakk la ci Baye Kébé bi mu ma leen di wax maanaam moom it ci famille bi la bokk ba tey ci ñi nga xamante ni teew nañ fi mën nañ fi lim Babali Fall moom moo yore direction audit et contrôle Sénélec waaye mi ngi dëkk fii ci Saara waaye ñi nga xamante ni mooy tant Oumy Kébé am na délégation boo xamante ni teew nañ fi tax xam nañ tant Oumy ci Médina buñ ko waxee tant Oumy Kébé ñëpp ko xam nañ ne responsable politique bu mag waaye am na ku ñuy wax Modou Cissé moom moo nekk le président de l'association des élèves et étudiants de Cissé Kaymoor kooku suñu leen ko présenté loolu war naa am lu muy teg ki nga xamante ni moom moo jiite élèves ak étudiants yi Cissé Kaymoor bu déplacé woo ñëw fii loolu tim kon nit ñi war naa am lu ci mën a déggee waaye soxna Fatou Pène mi ngi fi ànd ak délégation sama xarit mi ngi fi maam Dumbe Dia moom itam ñëw na ci jataay bi ñii ñooy yoo xam ne xëy na mën nañ leen a présenté waale bu ko defee ñi ngi dalal ñëpp nag ngir ñu tàmbali jataay bi
waaye dañuy jox kàddu bi nga xamante ni mooy monsieur Aymérou Ndiaye mu wax ci turu Pape Demba Bitèye directeur général Senelec nga xam ne président Birane Kébé moom lay jàppale ci wàllu politique kon monsieur Aymérou bismillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi yëkkati kàddu ci tàmbali nuyoo di jiital nuyoo Serigne Aliou Cissé Niass yi nga xam ne moo taaral jotaay bi di ku ñu ràññee ci wetu directeur général lépp lu xew ci événement boo xam ne directeur général mi ngi koy organisé ci biir dëkk bi dina gis Serigne Aliou Cissé nekk ci wetu loolu mën naa ko seede di nuyu délégation yi nga xam ne dañu jógee ci sa Kaymoor délégation yi jógee Nioro di nuyu délégation Daaru Rahmati di nuyu association représentation association jeunes yi ak association étudiants yi ñuy fekk maa ngi nuyu aussi les représentants de CREM yi ma fekk ci jataay bi ma ràññee ci Tubalay Mbeng ak sëñ Saliou Badiane di nuyu sunu collègues yi nga xam ne ñoo jógee Senelec ñëw ci jataay bi di nuyu soxna Fat Ndiaye mi nekk sama càmmoñ ci sama doomu baay nekk ku jege Birane di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñëw teew fii di jël kàddu nag ci turu directeur général de la Senelec Pape Demba Bitèye mi nga xam ne moo ñu yebal fii pour ñu représenté ko xam naa ne ay dafa war a voyager moo tax teewu fi mais sinon moom mooy teewal boppam jël kàddu wax ci li nga xam ne moo xeexoo bi di nuyu nag principalement Birane bi nga xam ne moo fondé association du renouveau pour soutenir le directeur général de la Senelec di remercier délégation yi bi ñëw yëpp délégation bi ne association yi ñëpp ñi nga xam ne dañ gis teew ci jataay bu mag bi comme ni ko MC bi waxee tout à l'heure muy bés boo xam ne nii bés bu mag la di dëgg-dëgg saluer le courage de Birane nag xale la ci âge am mais dafa def lu rëy bés bi mu wootee nii bés bu mag la Birane xam nañ ko ci sunu liggéeyukaay mën nañ ko présenter nga xam ne ingénieur polytechnicien la bu xam ne nii mi ngi liggéey Senelec ñu dégg ko fa benn pàcc bu am solo ci wàllu Senelec muy production régionale bu Bel-Air bi nga xam ne fi la ñuy toggee courant foofu ku amul xam-xam doo ko liggéey Birane ñu ngi saluer aussi vision bi mu am ba ci jamono bi ñu toll mu jël initiative créer benn mouvement bu ñu mel tuddee ko association action pour le renouveau ñi ngi saluer aussi son leadership parce qu'il faut le faire di saluer aussi engagement bi mu am en politique mënoon ne man ingénieur laa rek ma toog dina am sama liggéey dina am sama salaire mais dafa toog xool am visionnaire dafa war a jàppale directeur général bi nga xam ne ñoo bokk Saloum dans son action politique pour soutenir loolu ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax a baax léegi nag ki muy soutenir kan la pourquoi Birane jël initiative ne mi ngi soutenir DG Senelec bi tey bon DG Senelec kenn naatablewul ne leader la sur le plan politique boo xam ne nii amatul naatable fii ci biiru Kaolack ak li ko wër bu ñu jàppee rek ci action yi muy réaliser ci biir dëkk bi depuis ñu ràññee ko ci politique ci domaine bi nga xam ne moom ci lay yëngatu mooy énergie
mën nañ ci wax ne vraiment def na ci jéego yu mag a mag a mag parce que ku xool Senelec fu mu jógee woon bi nga xam ne président Macky Sall jël na réew mi 2012 ba bi tey ñëw ñu jox ko DG Senelec fi mu ko jëlee ak fi mu ko yóbbu moom Birane mën na ci am lu bari ci production rek bi nga xam ne ci moom ci lay liggéey moom mën na témoigner que ñi ngi woon ci 700 mégawatts de puissance installée ci 2012 tey ñi ngi ci 1760 mégawatts c'est-à-dire fa mu nekkoon yóbbu na ko ñetti yoon ci production électricité parce que tàmmoon nañ fii ci ay jamono dañuy wax ne courant bi doyul mu métti lool crise énergétique bi dab ñu pétrole bi yokk nga xam ne Senelec doon na am jafe-jafe sax pour am lu mu def ci gafagaam di jënd pétrole pour togg électricité foofu lañ toll woon ba mu créé 2011 ce qu'on appelle les émeutes de l'électricité bi tey bi muy jël Senelec foofu la ko fekk. mais loolu jar na tàccu de. di ci liggéey ba tey ñu ne waxuma la production électricité doy na sax waaye ñu ngi exporté ci Gambie su may wax ak yow nii lu mat 50 mégawatts di ko jaay Gambie pour mu mun a am électricité mu liggéey nag ci wàllu électricité lu mucc ayib tey fu may wax ak yow nii directeur général Senelec mooy président de l' association des sociétés d' électricité africaine moom lañ jox njiit nga mooy seen président poste boobu nag duñ ko jël rek di ko jox nii comme ça parce que dafa am looy liggéey pour mën a agsi foofu leader boobu lañ am Kaolack mu nekk directeur général Senelec ñëw vraiment ci liñ ko santoon ci domaine énergie mu liggéey ci liggéey boo xam ne nii vraiment foofu kenn du ci am lu ci wax booy wax moom foofu da nga koy teg de côté ci réalisation yi ci def ba fi mu nekk nii wax nañ ko ci débat yu bari Sénégal nekk ci phase bu métti boo xam ne nii monde bi nekk na ci crise internationale bu xaw a takku boo demee ci dëkk yu mag yi électricité dafa ñàkk sax far boo demee fu mel dëkk mel ni France mel ni Afrique du Sud dañu nekk ci ay jafe-jafe parce que crise énergétique bi dafa ñëw guerre bi nga xam ne moo nekk entre Ukraine et Russie dafa indi ay jafe-jafe ba coût électricité bi coût pétrole bi dafa yokk yooyu nag dafa am incidence ci société mais tey Sénégal yàlla dimbali nañu ba ci at yu néew wala déwén sax danañ commencé produire gaz ak pétrole te loolu ñun pare nañ Senelec ba nga xam ne kii li may wax yëpp Birane xam ne li may wax moom mu gën a xam ne centrale électrique yi nekk Senelec yi yëpp soppi nañ leen def leen centrale yoo xam ne ni dañuy consommer gaz pour bu gaz bu Senelec Sénégal dugg see ci biir réew mi rek ñu mën ko jël dugal ko ci centrale bi coût électricité mën a wàññi loolu pare nañ ci liggéey boobu yëpp directeur général Senelec moo ko def loolu exemple la rek ci infrastructure yi nga xam ne Sénégal am na ko fi mu toll nii ñu réussir ko ci le plan électrique léegi waxatuñ déficit sax ci électricité mais léegi dañu toll foo xam ne dañ ne courant nekkatul loo xam ne nii ñi am doole rek ñoo ko yore dañu fexe ba ku nekk kër goo yeewoo rek nga mën a am sa courant te li ñu gënal rek mooy mu yomb ci yow li ñuy wax accès à l'énergie facile et équitable mooy nit ku nekk Sénégal ak foo dëkk moo xam ci kaw gi nit kaw gi xamul nu ma ko mën a waxee ñi dëkk ci àll bi ak ñi dëkk ci réew taax yi ñooy yem ci accès électricité ñu def ci ay programme yu mag a mag a mag bu njëkk ba Senelec daawul dugg ci électrification rurale mais bi tey ñëwee Macky Sall moo ne ko jëlal nga dugal sa loxo ci électrification rurale parce que ni muy doxee nii nañ ko dénkoon ASER bu njëkk ba mais yéexaay bi liñ bëgg duñ ko mën a am ba léegi Senelec dafa am ay programme mun naa ci si yu bari programme PADES programme PAMACEL programme BEST yooyu yëpp ay programme électricité yoo xam ne nii buñ ko tëggee ba pare financement bi nga xamoon ne waroon nañ ko am pour ñu électrifier village yooyu yëpp financement bi tege na ci loxo Senelec te loolu bi tey moo ko liggéey Senelec
ñu ngi wax 2025 ñëpp danañ am courant loolu bi ñu ko njëkkee wax Nations Unies nit ñi dañu waxoon ne loolu mënta nekk parce que 2030 la Nations Unies waxoon Macky Sall ne 2025 dajale ñëpp ne leen fexe leen 2025 te léegi ni muy rythme bi ni muy demee gëm nañ ne 2025 bu jeexee ñëpp dinañ am courant mais li ñu wóor ci programme yi nga xam ne ñoom ñoo maîtriser ci biir Saloum moom ñëpp dinañ am courant am fii ak fin 2025 donc liggéey boo xam ne nii liggéey nañ ko fii te ci loxo bi tey la jaar axe universitaire boobu vraiment dafa nekk en relation avec le programme Sénégal émergent léegi nag bi tey aussi ci lañ ko dénkoon moom def na ci waram mais yemul foofa parce que nag Macky Sall dafa ko wóolu teg ko Kaolack mu doon un leadership politique te mi ngi wone ci lim mën sur le plan économique sur le plan social ak sportif bon réalisation yi ñi ma nekk en face ñoo ma ko gën a xam ci wàllu sport li mu ci def association yi nga xam ne sportif yi nawetaan yi benn sponsor lañu am mooy Pamadem bi lépp luñ xew mooy def mooy ñëw association yi waxul ne damay financer association bu Minene wala bu Sara Diougare day wax ne jox leen ñëpp mayo man def naa nawetaan en 1985 mais loolu amu fi woon ku nekk da ngay financer sa association gox ba nga dëkk may ko mayo may ko ay bal ñu tàgg la ci rajo bi mais ñëpp la may 54 associations yi defal leen subvention de 100 000 francs je crois que bu calculer muy 7 millions wala 8 millions de francs mu koy def depuis 3 ans à 4 ans 5 ans. ci wàllu làmb am na yu bari yu mu ci def saa yuy dem ay tournoi moom mooy financé mayo yaag regroupement yaag yëpp mooy financé loolu wàllu sport ci liñ jàppagum te lépp mënuñ ko wax si wàllu éducation li ci xew démb rek moo ci mujj muy def distribution de kits scolaires ci nga xam ne école yi nekk banlieue yëpp ku nekk mu jox la fourniture scolaire jël ab sac dugal la ci fourniture ba mu fees mu jox la nga dem loolu inspecteur bi wax démb ci jël micro nee na dafa am jeexital ci njàng xale yi ba résultat yi am ren nee na ñi ngi doon wër fan la résultat yi jógee ñu ne lu ci bari disponibilité fourniture bi moo tax ñoom à temps am livre à temps am cahier à temps mën jàng à temps mu ubbi loolu moo waral résultat yi te loolu Pamadem bi tey moo ko def te nee na kii partenariat boobu mu am ak éducation nationale depuis juróomi at mi ngi koy def deful tey bàyyi ëllëg daf ne juróomi at a ngi nii saa yu ouverture jotee mu jël xale yi jox leen ay ouverture jox leen ay kay yu jumtuwaay yu ñoom man xam naa fourniture scolaire ban njëriñ la am ci élève man sama papa directeur école la woon sama papa nekk na directeur école pendant 10 ans ci école Gambetta njëriñu fourniture scolaire man xam naa ko ak nan la mën a amee impact sur njàng xale yi bi tey mi ngi taxaw bu baax a baax autonomisation des femmes nit ñi mi ngi dimbali jigéen ñi di leen may ay financement waaw barki Dembo Ndiaye bi ñuy demee fële ci Combi bi muy taal ñetti village yooyu parce que accès universel Combi dina ko atteindre bu ñu defee les 3 villages accès universel Kër Socé léegi mu arrivé Ndiafat léegi mu accès Touba Taïba Niassène àgg na ñoom ñëpp actuellement réalité la que ñëpp dañu am courant famille yi fa defoon nee nañ ñoom dañ daan liggéey courant dafa nekkoon lu jafe ci ñoom ba mënuñ liggéey ba mu inauguré courant bi ba mu gëstoo daf ne jigéen ñi may naa leen ñetti frigidaire yoo xam ne da ngeen ciy liggéey loolu autonomisation des femmes parce que ñun dañoo jàpp ne courant du leeraay rek courant du ndox mu set courant dafay def développement parce que boo ko amee fa nga nekk foofu ngay toog liggéey fa boo dee menuisier métallique boo dee tailleur jaratul ngay jóge foofu di dem ay Dakar ak di ñëw Kaolack di liggéey fa ngay toog fa ngay liggéey am la ngay am c'est sa famille jeexital boobu lañ gis ci courant ba te loolu vraiment bi tey liggéey na ci lu mag a mag
yaakaar naa ne mënoon naa continuer ci yi nga xam ne bi tey mi ngi koy def ci wàllu gàmmu am na lu ma ci fekkee parce que nekk naa délégué ci ñeenti at ak nii nekk naa Casamance ñaari at délégué organisé Médina Gounass ñëw naa Kaolack maa ngi sama ñetteeli gàmm xaalis bi ñuy jël di ko dugal ci gàmm Médina Baye buñ ko xaymaa ci sama loxo maa koy signé yóbbu ko Dakar ren ci gàmmul dépassé nañ ci 1,8 milliard ci matériel ñun mosuñu defar budget yóbbu ko ci direction générale ñu laal ci dërëm 5 francs 1 franc duñ ko laal ni ñu ko yóbboo noonu lañ koy signé waaw man yàlla tax may wax yàlla may dégg bu baax mosuñu defar budget saa yoo ko defar yóbbu ko ci kilifa day xool di seet di wàññeeka nattaka mais ñun suñu budget kenn mosu ko la saa yi ko demee rek DG signé ñu réalise diggante daaw ak ren poste bi ci Médina Baye lu ko war a def nañ fi lu mat ay 22 postes électriques yuy séddale courant pour rek courant bi fii mën am doole ba Médina du am benn lu muy jàmbat courant donc yooyu yëpp ay réalisation yoo xam ne Birane mënoon naa ci gën a xoos vraiment yow ki tax nga jóg di ko jàppale nga koo xam ne nii vraiment ku jar a jàppale Kaolack nag kilifa yu bari jaar nañ sànq maa ngi toog avant may ñëw di calculer ñaata premier ministre lañ ci am 6 premier ministre Saloum lañ am fii yoo xam ne fan lañ leen jiit ci réew mi waxuma mi ni yeneen ministres yi mais Kaolack tey fan la toll donc Birane Kaolack a besoin de renouveau parce que c'est pas les hommes politiques c'est pas ay ndombo tànk yu ñoo fi ñàkk mais Kaolack dafa am war a revivre moo tax bi nga yëkkatee action bi man histoire Kaolack la ma parce que ñi ngi bëgg a yàgg Kaolack nag xam nañ ci dara donc vraiment di la encourager ci li nga xam ne initiative bi nga jël pour jàppale directeur général te vraiment di la ñaanal yàlla lii nga sumb nii yàlla may la ci ndam yow ak say mbokk yi nga xam ne ñoo la ciy jàppale vraiment loolu laa amoon ci kaddu yoo xam ne dama ko yëkkati di ko wax ci turu directeur général vraiment di rafetlu initiative bi vraiment di la ñaanal yàlla may la ci ndam wasalaam jërëjëf. jërëjëf président jërëjëf Aymérou Ndiaye defe naa ne yónnente bi ñu yónni jotal kàddu yi leer na te wax dëgg yàlla li nga wax li ma ci gën a neex mooy bi nga xamante ni yaa ngi wax nit ñi dafa mel ne dañoo nekk ci conférence boo xamante ni dañ leen di waat ci diine loolu lu muy tegtale mooy ñi ngi bàyyi xel bu baax ci li ngay wax li muy tegtale mooy li ngay wax intéressé na leen bu baax a baax kon ñu ngi lay sant di la gërëm nga wax nag ci Pape Mademba bi tey wax yu am solo ak taxawaay bi nga xamante ni am na ko ci Senelec ci réew mi ak ci Kaolack yaakaar naa ne waa Kaolack ñoo fi nekk loolu ñoom mën nañ koo dëggal sax ci sa biir wax nag dafa am loo wax loo xamante ni man danaa ko témoigner ci wàllu éducation surtout man dama am sens première édition journée de l'excellence bi nga xamante ni moom la doon IA doon organisé man ma bokk ci lauréat yi parce que te du jafe nag moo am ndax lan mooy première fois ci Sénégal ñu jox prix kuy yëngatu ci alphabétisation parce que ñu bëri jaar nañ nekk ay IA di organiser mais Pape Mademba bi tey bi mu ñëwee ñu parrainé ko
dafa jël lépp luy secteur éducation bàyyiwul kenn te bu njëkk ñun dañu doon voté contre boole wuñ ci woon te ci loolu man gis naa ñoo xamante ni dañ doon jàng ci classe alphabétisation yi ñu évaluer daa leen évaluer ko ba pare ñu jël ci département bu nekk kenn ñëw indi ko keroog Pape Mat def bi tey kenn ku ci nekk daf laa jox 50 000 ñu jox la seen diplôme xam nga loolu bu ko nit defee ndawam ñëw teew seede nga am loo fekkee wax dëgg yàlla yow itam seede ko dafay jaar te li ma ci neex mooy dama koo seede ci kanam koo xamante ni moom xam na lu xew muy Mame Doumbé Diaby parce que ñoo bokk di liggéey kon ñun loolu xam nañ te keroog journée boobu dama yéemu ndax man keroog li ma gis ñi joxe ci ay prix foogu mu woon ne nit dana xalaat def loolu kon soo waxee ne Birane jàppale nag ku jar a jàppale loolu danañ ko nangu loolu dañ koy gëm boo waxee ne fi mu jàpp foofu la ñu dañuy gëm loolu moo tax vraiment kàddu yi ñu ngi la ciy sant di la gërëm ah di la wax ne wax dëgg yàlla de ki la yónni li nga ko waxal ci ñun doy nañu ñu ngi lay sant ci loolu di la gërëm bu baax a baax léegi dañuy jàll ci kàddu gi ñu jox ki nga xamante ni moom mooy Ibrahima Kébé moom itam mu wax ci ay kàddoom donc sëñ Ibrahima joxal ma ko micro Ibrahima mii nag mag la ci Birane mag bu ko jege parce que papaay Birane lañ tuddee Ibrahima mii kon kii bu waxee war nañoo mën a xam ne xam na fi muy waxee kon sëñ Ibrahima bismillah. salaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi lay nuyu yëpp di rafetlu seen teewaay ci bés bu mag bii nekk suñu bés boo xam ne suñu bés la suñu bésu xeer xam ne wax na ma ko fan yi passé la ma ko wax dama dafa am lancement bi def ci benn mu fekk bu maa ngi Dakar ma rafetlu ko lool te ñu ñëwaat kër gi ñu bokk ci waxtaan nee na ko ñun boo ñu doon jël sax ñu dugal boo xam ne fu baax dañ koy dugg wax nga laa dañuy jàppale loolu boo xam ne ñëpp xam ne liggéey nañ ci biir dëkk bi ak bu dul dëkk bi sax ak dem gisee moom Sénégal ñëpp xam ne liggéey kon donc boo ñu dugal foofu dañ koy dugg bon boo ñu dugal fu baax sax dañ koy dugg waxuma laa fu baax ndax nag yow da nga neex a jàppale ndax xale nga mbokk nga mais da nga nekk koo xam ne bëgg sa bopp nga ñëpp respecté nga parce que am na noo xam ne boo ko meloon doo neex a jàppale mais yow famille bi mention spéciale. tàccu leen waay. famille bi mu bokk famille bu yaatu la Teñ Moor lañ ko xamee ci si Teñ Moor mais yaakaar ni mbooloo la amee foofu noonu la amee fii ci dëkk bi parce que ñëpp suñu papa yi fii leen dëkk tabax fi kër ñu juddoo fi ñun am fi ay dëkkuwaay am fi ay nit am fi ay dëkkandoo yoo xam ne ñu bëgg leen suñu waajur liggéey fi liggéey boo xam ne ñëpp xam nañ ko te ñu ngi ci yoon boobu maanaam kër bi ma dëkk nii nee naa kër bi ma dëkk tey dama xam ne fii dafa xam mais ñu waxoon dañuy ànd nañu dama leen toog leen seen lancement li ñu def bu benn yoon bu mit amee yéen ñëpp ñu mën a ànd dem ndax ñun ñu fa nekk xamante ne ñoom dëkk nañ dëkk boo xam ba tey jii tey lépp loo xam ne woote nañ ci dañu ci bëgg a jàppale ñooy wax ne ñu ngi sa ginnaaw parce que tey sa yokkute mooy suñu yokkute sa ndam mooy suñu ndam kon lépp loo xam ne yow yaa ngi fu ñu mën a fekk lépp loo lu ma wax ci kër ga lépp loo xam ne soxla nañu ñun woo ñu si neen si dimbali parce que dañ daan jàppale ñoo xam ne seetluñ dara bokkuñ dara wax ma laa ne bay sa réew tànk ma xamee tey ma lay ñoo bokk benn bàyyi pour tuddee ma sa papa ngay sama kon lépp loo dugg la dama ci dugg ànd ci fay bi yëpp ñu waa fay bi yëpp teew leen am naa sama rakk sama soxna samay dëkkandoo samay mag yu jigéen sama rakk yu jigéen ñi ñëpp ñëw nañ ñëpp fii ci biir ñëpp fay bi la ñoo fi nekk mais ba yaatal nag dëkkandoo yu dugg ñoo ñeen ñëw mais fii tey fay bi dong ñoo fi nekk waaw sama rakk jëm ci wér ngi nii ñëpp ñoo bokk ànd ñëw jàppale ko te bu soobee yàlla lépp loo ne ñu ngi ci lépp loo xam ne bëgg nga ñu jàppale ko neen si jàpp lépp ñu yëg ñu ci ànd yow c'est la
sérieux rek mooy dama wax ne affaire mbir mu ngi doog a départ lépp loo xam ne am nga mbébét ñu nga ñaan yàlla yeggali lépp loo xam ne sa yaakaar la yàlla nañ ci am sax lu kawe sa jox ñu la koy ñaanal te xam naa ne yow di nga neex a ñaanal ndax du man mais dafa am fondation bu baax am na baay ju baax am na yaay ju baax te ay mbokk ñëpp ko gëm papaam ci la jógee ma moom moo ko jëloon aéroport te li ma xam naa te famille bi xam nañ ci dara dafa nekk xale boo xam ne fu mu jëkkati mu jóg te lépp moo ko may nii moo ko may boppam respecté na ñëpp bëgg na ñëpp kon donc ñu famille bi yëpp a ngi sa ginnaaw ñëpp a ngi sa ginnaaw toola kii ñëpp a ngi sa ginnaaw daa am ci kii yëpp ñu fii lañ dëkk ñu xam ne niñ fi mel ak nit ñi waaw xam ne suñu yaay yi niñ fi mel ak nit ñi kon donc ñu ngi sa ginnaaw waaw baax na loolu laa xool kàddu gi am na solo kàddu gi am na solo Cheikh Ibrahim vraiment kontaan nañ kàddu yi jotal na te wax dëgg yàlla li nga wax su dalu tam xel daal xaw mu luy daw xel na léegi ngir ñu bañ a tardé dañuy jox ki nga xamante ni mooy Modou Cissé Modou Cissé mooy président des élèves et étudiants ressortissants de Guissé Kayemor Bibiran dëkk waxoon naa leen ko bi may fi présent kooku bu déplacé woo ñëw xam nga lu tax mu ñëw ndax yaakaar naa ñoom seen mouvement yooyu noonu gën leen a compliqué est-ce que amati na est-ce que amati na kon su leen jaralee seen président bi ñu yebal ko mu ñëw ci jotaay bii nii war a jël kàddu kon war ngeen a xam ne affaire bi am na nu mu demee sëñ Modou Cissé bisimilah yegg seen tàccu leen ma Modou Cissé merci beaucoup monsieur le modérateur. Salaamaaleykum mbooloo mi maa ngi leen di nuyu su nekk mooy sa tur ak sant ñu nuyu ñi nga xamante ne ñoom sa table si di leen jaajëfal di mosu coono ñi nga xamante ni jaar ba léegi vraiment jotaay bi joolaay bi nit mais nag daf ko jar ndax li ci jar boo ko jar mooy ñi nga xamante ni tey moom la ñu ñëpp muy monsieur Birane Kébé ñu créé benn mouvement bu ñu action sénégalaise ñu yóbbu ko. tàccu leen loolu nekk initiative boo xamante ni vraiment ñu ngi koy saluer ndax ba ñu koy programme la ñu woo téléphone dinañu moment boobu ma ko naan man ñu bëgg a taxawal benn mouvement pour damay def lancement programme conférence de presse te sañ ma ne waaw wax dëgg yàlla loolu initiative bu rafet la te yow Birane ñoo bokk benn dëkk bokk même Foussaaw tey bu fekkee ne Birane taxawal ba organiser benn mouvement wala si ñu dañ ci sawar ñoo am seen moom jàppale ko ci tey ñun loolu ñu doon ko xaar ci moom ndax ñun xam nañ Birane bu baax engagement détermination ndax dëkk boobu ko nekkee du toog du ak bëccëg soit ngoon ñu dugg ci kër yi ci saafara yi ak yeneen activité yoo xamante ni mu ngi koy mari foofu noonu ci biir dëkk kon tey bu taxawee lancé mouvement bi bu nekk mouvement boo xamante ni mouvement politique ñun tamit doon loo xamante ni politique suñu vocation loolu nekkoon ci loolu suñu bopp nekkoon ci coalition benn bloc ak moom ñu ñëw fekk ci ñun ñu ànd ci moom di ci liggéey kon loolu tey fierté lañ ko ñu ngi nii kon li wax Birane moom ñu koy jaajëfal bu baax si initiative bi ko si ñaanal moo xam lu koy yàlla na ko suñu borom dafa man dama ne Birane war na mën a romb fii moom capacité ak compétence am dépassé na yenn nit ñi xam naa ci dara tey di ko wax na woo en tant que représentant amical des élèves étudiants de sa Kayemor di ko wax aussi ñi dëkk ñi ci ginnaaw loolu nee naa dégg ñu ci ginnaaw tuuti ak bëri saa su nekk bu ñu ooyee ak lu mën di doon ñun disponible nañ ànd ak moom ndax li mu ne nii dañu ko bëgg muy lan politique ñu nekk suñu vocation ñu bëgg ko lool kon Birane nekk bu ñu fekk ci loolu wala au moins
nekkoon na ci mais fës ci woon mais dafa def ba xam ne ni lii tey war na mën a apporter dëkk wala mën apporter goxam ak région Kaolack dara tax mu dugg ci politique engagé pour apporter li nga xam ne mooy région de Kaolack. léegi Birane ñu ngi lay félicité di la encouragé engagement bi nga xamante ni jël ko di la ñaanal yal na yàlla taxaw la yal na yàlla aar la sàmm la ba yéen bi nga am lu tax nga créé mouvement bi yàlla si borom bi def loolu noonu ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégalu vraiment si tànk bi. Merci beaucoup, monsieur Modou Cissé. Vraiment, xel dalaat na beneen yoon wala xel dalati na yaakaar naa ne fa nga cosaanoo ñi nga xamante ni ñoom ñooy élèves ak étudiants ya fa nekk sa rek jaar ci yoon bi nga xamante ni yow jaar nga ca ba jàll ñu ñëw topp ci sa ginnaaw ne dañ laa bëgg a jàppale ñoom itam te fas nañ yéene foo leen woo ñu wuy la Bilal ala jataar lii laa lay waxaat de xam naa fii moom su fekkoon ne damaa mën a woy Samba Mbayaan sama affaire dana baax mais mënuma woy parce que dañoo war a dugg foo xamante ni fu am solo la mooy présenté leen kan mooy Birane Kébé. jërëgeen jëf mbokk yi yéen ñu ànd di seetaan vidéo yi nga xam ne ñu ngi ko doon partagé gannaaw ba nga xamee ne dem nañ teew foofale ci Kaolack ci bisub dimanche juróomi fan ci mois de novembre 2023 tomboog événement bu am solo kii di monsieur Birane Kébé doon président mouvement action sénégalaise du renouveau waroon koy amal muy benn point de presse bu am solo donc gannaaw ba ngeen dégloo intervention ñi nga xam ne teewoon nañ ci jotaay boobale mu doon ñenn ñi nga xam ne jëloon nañ fa kàddu waaye tamit dañ leen di wax ne présentation monsieur Birane Kébé vidéo boobale it mu ngi ci chaîne YouTube Kaymor TV la voix de la commune de Kaymor niki yi tamit discours bi ci anglais ci français waaye ci wolof discours yooyu yëpp mu ngi ci biir chaîne bi waaye tamit yeneen i kàddu yi nga xam ne jiboon na fa mu doon lu am solo macha allah muy présentation Birane Kébé ana kan mooy Birane Kébé boobale vidéo yi tamit mu ngi ci biir chaîne YouTube Kaymor TV la voix de la commune de Kaymor donc ñu ngi leen di wax lii lañ leen indiloon ci seen événement boobale nga xam ne teewoon nañ fa di leen jox rendez-vous incha allah beneen yoon ak yeneen i leader waaye tamit ak yeneen i émission yoo xam ne yu ama solo lay doon ci seen YouTube Kaymor TV ñu leen di ñaan ngeen wéy di abonné waaye tamit di leen aimer suñuy vidéo di commenter yi tamit ndax loolu dina tax seen bi gën a am doole te bu gënee am doole rek incha allah ñu gën di leen dégtal ay mbir yu bees tàq donc jërë ngeen jëf Kaymor TV la voix de la commune de Kaymor. بانتقال بالكون بعد انتقالي وما بقي والتجمال نوره بعبد الاله العالي عشق النساء يا مأوى له من اجل البهاء والجمال قال ما مقال أهل الكمال أجل الله وله بنت وبنت وهنيئا لا بذاك الوصال كما تلبس ويدوما برسول يعلو لآل المعاني وبدا درة اليتيمة وما ينمي رخاء البالي دمام أول الوجود وهو أهل الوصول والجهال اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ربنا صلى الله والهادي إلى صراط المستقيم وعلى
سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين